Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suñu mbokki internet yi ñing leen di nuyu bu baaxa baaxa baax te di leen xiaré di leen jaajeufal bu wéré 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 di leen wax né seen mbokk seen xarit Bassirou mom Serigne Saliou moy waxaat ak yeen di leen wax né ma ñëwoon te ma leen ko digoon motax ma ñëwaat waaw amna luma leen waxoon nak yaakar na né réew mi yépp tek nañ ci seen bëtt moy xew xaw yoyu fi amoon man jamm rek ma ñor ak ci Sénégal ba sarax yima leen digaloon ñu bëré bëri woté nañ ñeenañ def nañ ko liñ leen waxoon ci bëré ba jall ñepp gis nañ né non la démé moy moor biñ ci doon wax ak jafé jafé yek yépp ba bis ba lendemain ba lool yépp génné loon nañ leen ko sa borom nak ëndé nako comme nonu du ñun nak Yalla la Yalla suñ borom la ñukay santat bu baax duñ tamit ay sëriñ yo xamné lambu ji ak élection yi ak yenen mo tax ñuy wax dedet jamono mo tollu fi ñu ñuy forcer ñun diñu wax lo mo tax waye kon gëm na ne sax duñ wax ndax dafa am lu am té wax ji nak bari na wax ji bari na soxla wuñ yit ku ñu wo naan ñu ma samba wala ma demba dañuy wax rek té Yalla tax dañuy wax ngir Serigne Touba ndax ñun gëmuñu ku dul Serigne Saliou ba taxna dañoo wo wowaat ñu nañu ñu wona wax sax lama waxon waye dina wax moy election yi di ñew sa borom am lu ma xamal wan mako neubatuuma dawuma dayuma laqatuuma mané len election yi ni lay démé té na lay démé té lepp dina len ko léral dina len ko wax mané nak amna ko fi tok muy président Macky Sall xawmako gisuma yi ku ko xam man na né waye dañ na ko dé ak sa bamél ma teud ñatti guddiyu lëndam ñu wan mako kérok bima koy gis ci darñal bi dama xey wax ko sama xalé yi ma ko gis mom ak soxnam ñu tok togin wana amna lum jox am lum yabal mu jëm ci si man ku dé ak sa bamél soxna ci da ko jëlat ma xamné Macky Sall jëlat na nguur gi man ci soxnam la ko gisé ma xamné président bi moy toga élection yi néna lé nañ def ndox bu sédd nañ ko défaat ndax di ci dégg bo amul sens mort waxna la ko dé xex beeg ki gi ni mom amon na te nañ def ndank kep ku cey dem ba li may wax nga deglu ma setan ko na nga def saraxu ndox ak ben mburu nga dag ko ñatti dag sour ba nak mom sa borom yef ya leer na nañ Macky Sall la suñ borom di tegaat ci nguur gi te mom moy jël ndam li insha allah rabbi te dara du ko dindi ku gëmul li may wax wo ma nama li nga wax amul nit ñi nañ xol deggu ñukay def te bayyi yenen yi al haqq rek mo wër ndam li dal mi ngi nonu te sa borom jox nako Macky Sall te xamal nañu ko ñun ñi di wax lolu leer na nañ ni ñi ngi leen di sante di leen gëreum di leen jaajeufal suñ mbokki diaspora bi ak suñ mbokki biir rew legi yaakar na ne min nañ karam gi te ñi ngi leen di jaajeufal ba taxna waxu ñu ci election yi rek ak ci lambu ji ngir aajo jamm ni kep ku ñu seet ci dinañ la wax ci sey mbir li nga xamne moy doxal sa mbir mo xam nga nek bitim rew am jafé jafé wu keuy mo xam nga nek fi ci biir rew mi bëgg liggéey wala muy goor go xamne dafa am aajo aajo bu man di am buñu wowe buñ ci mané dara dinañ ko ko wax ta dinañ ko ko fajal ñun li gis gis la rek bu ñew ci ñun ñukay léral mbokk yi ak suñu mbokk internet yi ñi ngi leen di jaajeufal bu baaxa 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 baax fi daal képp ku fi ñew sa aajo dina faju te Serigne Saliou mo koy faj jërëngeen jëf.